alhamdulillahi zil ghufrani wal karami. bismillah mbokk yi del si waat nañ ci seen baytu ramadan di siyaare ñëpp. tey nag ñoo ngi tàmbale faman lahu jalla yan nii sarmadan waladan musallisan fi xat salat lahu xidam. mu ne faman képp koo xam ne yan nii dana askane lahu jëm ci yàlla jalla màgg na moom yàlla sarmadan faw waladan doom musallisan ngay aji ñetteel yàlla fii ci moom xat salat tarxiis na xidamun ndëggoom loxoo ñeel ko mu daanu ji sawar. mu ne képp koo xam ni daal yaa ngi askane sunu borom tabaraka wa taala naan sunu borom dafa am doom wala nga koy askane na sunu borom ñett la kookat booy bu mu xam ne tarxiis na te du daanu ji fenn fudul sawara wali onsu billah. kon ñu ñëw ci naafilay bis bi. mu ne guddik fukkeel ga ku ci julli ñeenti rakka muy ñaari sëlmal rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca ayatul kursi yi benn yoon jàng ca ina ansalnaahu fukki yoon ak ñaar bala moo jógee fa mu doon jullee dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te dees na ko bindal tuyaabay juróom fukki nit yi way dëggal ak tuyaabay juróom ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññetum àjjana te dees na ko rambuloo juróom ñaar fukki nit yoo xam ne sawara yayoon na leen. allahumma salli ala sayyidina